waaw ci baatin nag. waaw di bëgge Ale di bëgge Abdou Aziz di bëgge Dami sama lonko di wax onze billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru buru sigoo rek Mandaloor jërëjëfe sëñ Fallou jërëjëfe sëñ Fallou moo tax ma ne ko al Fallou ayam nga daa neex laaj ma lu ko tax a neex waaw moo niinal poos yi diisal bool yi di wax ñi ngi jëm si màggal Kazu Rajab bi ñu ngi ziyaar kullu murit kullu Baay Faal kullu Baay Daaru Tijaan yi ak xaarir yi ak Laayeen yi di wax yàlla nañ si borom bi yóbbu ñu dem si jàmm ñëw ak jàmm fekk fi jàmm te lépp luñ siy ñaan ci barke Maam Fall yàlla na ko borom bi nangu di wax tamit appelu Laayeen yi ñëw na muy la 30 ak la 31 waaw di si ñaanal axlu baytu rasul bi yëpp di leen wax lépp lu ñuy sàkku si ñaan rek yàlla na ko borom bi nangu Sénégal yàlla na fi yàlla def naa tëng maa ngi bëgg waa Grand Médine ku lu matricule ku lim da nga dul matal di bëgg tamit booyu ndaw yi booyu tuuti yi aale yi si biir Grand Médine ak feneen fudul Grand Médine si banlieue bi yëpp maa leen di ziar quoi di bëgg booyu ndaw yëpp du ma lim ku lim da nga dul matal ma leen di ziar yéen tamit bu baax a baax. suñu bàyyi pël ne Grand Médine la moo sa taxawaay sa Grand Médine. waaw Grand Médine moo nekk dëkk boo xamante ne rek. man soo nee ma Grand Médine rek damay kontaan aale is nga xam ma ne man su ma duggee oto tata. wala ma dugg super. jóge fu sori nit ne Grand Médine laa jëmaale damay sigg xool la dama lay bëgg. da nga koy bëgg. barki leeru alxuraanu karim maanaam ma xëy dugg oto nii di dem yab ak nit. ñu ne ko foo jëm mu ne Grand Médine damay kontaan. waaw dëkk bi nga xamante ne waaw mooy dëkk bu tuuti bi waaw xaw a ñaaw si ay xoolin waaye taxul jëfin yi ñaaw. jikko yi ñaaw. fi mooy dëkk bi nga xamante ne xam nga sëñ Fallou moo ko sañci waaw boo déggee suñuy maam dañ la koy wax te dëkk bii lañ juddoo fii lañ yaroo fii lañ màggee fii lañ gisee suñuy waajur fii la ñuy xamee suñuy mbokk fii lañ sekkee ay nit teraanga waaw te fii la ñu waxalee lu bon te fii la ñu bëgg ñu waxalee ñu ko lu baax moo tax ñu fonk dëkk bi bëgg dëkk bi waaw noonu la demee nag quoi suñu jàngat làmb suñu xeleb day dem si làmb tey ji nga dëkk Grand Médine nga bëgg koo pare bëgg mbëri fi nekk la moo waral bëggaay bi noonu du tax waaw mooy yéene rek waaw parce que boo yi may bëgg nii liñ naan sañta bañ nangooy ndeyam ku baam am piscine du fay waaw boo ko firee foofu noonu da nga ko fay jël quoi waaw parce que boo yi may bëgg nii waaw man ak ñoom la quoi du làmb ndax bu dul làmb man ak ñoom la kon bu ñu làmb boolee dañuy àndaat si yoon bi rek bokkandoo ko tamit waaw di leen yéene ñoom ñëpp jàmm di si ñaanal booy bu si nekk lu nga xamante ne xam nga si loolu ngay yëngu lu ne waaw sunu borom defal la si réussirement total parce que man yéene ma doomu aadama lu dul waaw réussir ma am quoi Ali man damay ànd ak nit sax wóor na alxuraanu karim di la yéene ba nit ñi yaakaar ne damay daw si yow làqu wala man la sum waay dafa am neneen nu mu demee wala intérêt wala maa si am lu ne te barki leeru alxuraanu karim amul nit bu may topp ba lekk sa ñaar dërëm waaw mais bëgg li ngay bëgg waaw da nga koy bëgg ngir boo bëggee sa drapeau dëkk waaw lépp lu taxaw si loolu noonu nekk rek da nga siy jàpp quoi waaw muy dëkk bi sonal ñu trop waaw ñu sonal dëkk bi sax du dëkk bi moo ñu sonal ñu ñoo sonal dëkk bi quoi ndax ñu ñoo bëgg réussirement dëkk bi kon mënul ñàkk kon foog ñu sonn si quoi waaw di sant ñëpp nag di bëgge ñëpp di bëgge booy mbër yi fi nekk yëpp nañu mbëri ku si am combat nag si sonn ñoom ñëpp say xarit lañ waaw ñoom ñëpp samay waay lañ waaw ñii samay rakk lañ quoi booy yi fi nekk nii di bëre nii yëpp waaw samay rakk lañ quoi samay doom lañ tamit quoi muy nekk ay booy yu nga xamante ne dama leen fonk quoi waaw si seen métier bu ñu nekk quoi di leen wax booy tamit Ali waaw Grand Médine dañ naa am champion quoi waaw boo Yékini Junior demee Pape Mor Lo dem Ndongo Lo dem waaw gën naa am champion quoi dañuy gis ne Grand Médine champion yu fa jóge ku si mel ni Yékini Junior Pape Mor Lo Ndongo Lo mais lan mooy problème bi Brise Mer waaw yal na ko yàlla yërëm mais luy problème ku si jug bañ ne yow la rek yàlla def lu gën quoi nga échec waaw xam nga tey si taxawaay bi la wala si jàppale bi wala si mbooloo bi la wala la xam nga làmb dafa am loo xamante ne dafa ëmb làmb quoi muy lan waaw tey làmb dafa laaj jàppale làmb dafa laaj jàppale ba pare làmb dafa laaj gunge làmb dafa laaj affaire de far làmb dafa laaj affaire de yéene man aale est-ce que xam nga ne Grand Médine man faruma si benn mbër man Grand Médine laa far mais mbër yëpp laa bëgg
ku si am làmb ku nekk damay am sama yéene pour nga am ndam. mais tey li may gën a wax si loolu li tax ma manqué champion dëgg. waaw manqué naa ay jàppale bu baax a baax waaw jàppale ba pare xam nga jàppale bi mooy tey maanaam ñu si war a ñëw jàpp ñu xamee ko ñu ñëw jàpp si ba pare tamit si mbër yi waaw ñu nangu ñoom it tamit quoi am gétt. mbër da ngay am gétt mbër da ngay réserver wu quoi. ale man loo ma étudier maa la gën a xam sama bopp. te nit soo dee borom jom si lépp looy dugg lu nekk war nga si bañ defet quoi. est-ce que xam nga ne gàcce jigul gor. gor dëgg waaw gàcce da koy jaral sax fu mu koy amee da koy jaral bis boobu mu mujjee si àdduna. waaw kon yàlla nañu yàlla mujjee si gàcce. yàlla nañ ci yàlla musal di ñaanal booy di leen wax ñu gën a góorgóorlu. gisoo ne am gerte boobu noonu gisoo ne tey jii mbëru grand bi dana ñëw tasaaroo tey ñi ñëw écurie bii ñi ñëw écurie bële soo xoolee grand bi sax écurie bi fi nekk mbëru grand bi nekk fi gisoo tey jii ñu booloo quoi. mais def ko benn écurie ñëw ko si santé bi di si entraîner. mais l'union de la force mbooloo mooy doole. ale lii lan la ñuy wax. juróom. non lan la ñuy wax lii loxo. waaw soo nee ma jàppal ma nan laay def dinaa def nii di jàpp. non. du dëgër da nga naan ma pël xanaa bëggoo jàpp. ma teewaat nii nga ne ma pël jàppal bu dëgër ma téye nii nga ne ma gaan doo jàpp. bu ma nee nii di nga xam ni jàpp naa bu dëgër. kon loo gis xàccandoo jàppandoo bu ñaara mën kenn te ñett du bëre. tey bu njëkk da nga doon gis champion yooyu nga doon gis. ba champion yi ngay gis nii demal seen écurie yi nga xool leen. champion bu fay fëlee bu nekk rek da ngay doon ndaanaan xam nga lu tax ngay doon ndaanaan. léegi da ngay dugg si écurie yi nga gis ay benn 15 personnes 20 personnes su bëree ba bëri 25 personnes ñoom écurie bi yëpp. di kontaagante seen biir. yow kooku benn dèjà yaa ngi koy miin. di nga dem bay daan ñi si écurie bi yëpp yaakaar ne yow keneen koo téye daan ko. comprendre nga. te loolu du la may dara. tey balaa mu doon gën a neex ñoom ñu dajaloo ñoom seen biir. yow ñu bokk buum ñooy laxa sooy doj ñoom àdduna du neex naqari ba nga xamante ne ñoom dañuy jàkkaarloo jàmmaarloo seen biir. kon ñoom dañuy def lu même bu du fekkee mënuñu boole écurie yi day metti nañ ko def par mercredi jeudi vendredi wala mercredi jeudi ñuy daje si benn écurie coach si yëpp ñëw taxaw ñoom ñuy dalante seen biir ku si am combat gars yi sotle la. parce que bu ñu la sotlee lépp li nga bëgg yow da nga koy am tey am na mbër yi nga xamante ne wóor na Seydina Mohamed ñi ngi si arène bi di daan. laaj leen seen écurie bu ñu demee da nga naan kii seen écurie diw da koy rey. diw da koy daan saa yu ñuy contact moo diw da koy daan. mais su demee si arène bi day am ndam xam nga la moo tax muy am ndam day nangoo contact ki koy daan yow mi nga xamante ne yaa koy daan doon nangoo contact ak ki nga xamante ne yow dala war a daan. moo tax booy suñu jugee si làmb léeg-léeg dañuy am jafe-jafe yooyu te gis nga mbër bu si bëgg am dara nangul contact mooy lépp. te nit ki lépp lu lay sa coach si di teg ak ñu la koy tegoo yow boo étudier sa bopp yow war nga xam ne li nga manqué nga dem uti ko li nga xamante ne am nga ko nga yokk ko parce que làmb loolu kese la làmb amul ndey amul baay te benn nit mënu fi wax man maay champion nit doo ko wax da nga koy liggéey jëf ko ba nit ñi xam ne kii champion la. maay ñaanal suma booy nag ku si mel ni étoile Jolof si làmbam ji mu jugee. metti na trop mu nekkoon làmb joo xamante ne dañ ko soxla waaw mais nag nit ki mayul boppam sunu borom mooy maye bu doon nit ki mooy may boppam saa yu ko soxlaa day dem jël. waaw di ko ñaanal defet bi yàlla na doon li ko jig waaw di ko ñaanal tamit man la su mbaay bekaay tamit defet bi yàlla na doon li ko jig di ko wax moom champion la di ko wax caatu piol bi tamit di ko wax mu gën a góorgóorlu mu bàyyiwaat xel bu baax te xam ne làmb da koy yaakaar te gis bëgg yàllaa koy def si jaamam quoi. tey mbër yi bëri nañ fi torop ak ay moroomam gënu leen juddu gënu leen baax gënu leen dara mais amaana li fay nekk si cef ko moom la ko sunu borom jox. kon moom na xamaat boppam mu toogaat mu étudier boppam xam ne moom dafa war a doon champion mu gën a góorgóorlu di ko masaw bu baax di bëggee tamit Tafa Maada. di ko wax mu gën a góorgóorlu booy bu ndaw la te làmb am na si moom yaakaar. waaw na góorgóorlu mu samp tànk yi xam li ko war. di ko ñaanal moom it xam nga yàlla defal ko jàmm defal ko ñëpp di ñaanal dal bonde di ñaanal booy am bu ndaw bu génn démb xam nga Grand Médine mi ngi commencé am ay fitir mbër mais booy yi yëpp di génn waaye fitir champion booy yi di génn ay ñoom dal bonde xam nga ñoom Pamolo Junior xam nga waaw ay ñoom yirim ay booy yooyu maa leen di ñaanal xam nga ba si ama waaw ay ñoom bombal booy yëpp ay ñoom am ak booy yi fiy génn yëpp yàlla defal leen tawféex ndax man ànduma ak kenn ku dul ñoom waaw di leen wax ñoom suñu bëggee keneen ku bëgg da ngay xaar man Grand Médine laay teewal ba pare balaa maa teewal beneen secteur muy Parcelles muy Grand Yoff
bu Grand Médine xewlee damay bàyyi lépp lu ma ëmb topp Grand Médine waaw kon maay wax booy ñu gën a góorgóorlu yàlla defal leen jàmm. di wax gars yi nañ si ñëw ñu jàpp parce que nit ki da ngay fonk sa dëkk quoi jàppale booy yi méttiwul wóor na Seydina Muhammad nañ génn ñu jàppale booy nañ jàppale booy soxla nañ jàppale trop ndigal grand combat la am le 8 février la war a bëre le 4 bi la okom peresam ndigal moo Abu Ndiaase la bu jaama gën te gis ngeen jaama gën ñu nag ñoom temps yi nu mu demee waaw neexagul boobu ba léegi te dafa war a neex te ñi téye tànk yi wala capitaine yi nañ si ñëw jàpp yokk booy doole quoi parce que tey gis nga naa la xamal leen de bu ñu gaa yi yokkee doole man de wóor na Seydina Muhammad su amee ku taxaw assisté laa wax jàppale booy su fekkee booy jaraluñ ma laa la wax seen ndam gënal ma àjjana yàlla na ma safara jël àdduna mais da ngay toll foo xamante ne yow après xam nga buy dox yow da ngay raam waaw moo tax yu bëri doo ko mun a waaw doo si mun a dugg quoi waaw mais maa ngi ñaanal boo yëpp yàlla defal leen tawfiq bàyyi pour loolu benn point la bu ñu duggoon rek léegi day ñëw si ca pando émission bi ñu ñëm si bésu mag mi actualité mi diggante Franc ak Ama Baldé tey jii su ñëpp grand bi ne parcelle 100% bi benn la je pense waaw tey jii combat boobu noonu muy combat boo xam ne combat actualité combat bu nar a neex ngay gis Franc ak Ama Baldé ñaari face-to-face yi passé li si waxante li si jëfante tey jii nii lan ngeen di wàcc diggante yéen ak Ama Baldé waaw di waxaat foofu rek di wax parcelle 1 ba 26 di wax Cambérène bi Grand Médine bi Grand Yoff waaw nañ ñëw jàppale seen doom Franc quoi parce que tamit làmb dafa laaj sot quoi te gis nga làmb ji nii nekk na làmb ji yéeme aali làmb ju garaaw yéemu rek kon loolu na si waa parcelle ñëw bu ñu seetaan te Franc ma koy wax ne ko ku ko yombalal làmb ji moo ko nax lu tax Franc ku ko yombalal làmb ji waaw moo ko nax ku ne ko yaa ëpp doole Ama Baldé yaa ko mën non si loolu rek lañ koy wax yaa ko ëpp doole yaa ko mën làmb bu doon doole kese kon mbër yu bëri duñ daanu ko Bombardier ku koy daan waaw làmb du doole kese quoi gis nga Zarko keroog waaw làmb du doole kese quoi waaw na ko gars yi jàppale ñu bàyyi ko xel parce que tamit Ama Baldé bàyyi si mbër yi ngay gis yëpp mook saakees ñoo si gën a metti yoon déjà jom ji wane na ko parce que fu mu fekk Franc ñaari signature yëpp moom moo koy fekk moo koy dóor mais bàyyi sax xam nga ñaari avance yu mu jël Ama Baldé rëg-rëg la jël rëg-rëg jël Franc Malick Niang ku ko génnee si làmb bàyyi champion nga de Ama Baldé waaw ku ko génnee la non waxuma la tafaatin waxuma la tafaatin mii nii wala c'est-à-dire mais Malick Niang muy tafaatinoog muy ñu nekk si làmb laax Malick Niang bu pare laa la wax mbër du taxaw ak moom waaw kon Ama Baldé tey am na priorité bu bëri boo xamante ne tey làmb ji mu ngi si côté am quoi di wax Franc mu gën a bàyyiwaat xel te xam ne làmb ji làmb c'est-à-dire yow saa mu déggee wax ne ngeen xaw a tiit da ngeen am yéen non man awma lu may tiit su doon man ak man seul mais man dama lay analyser si làmb bu dee Franc laay ñaanal yàlla na ko yàlla suturaal may ko ndam man Franc laa dëkkal man du ma dem ba Pikine di zibile ji wala sama mbër ñàkk fii ma dem fenn naan maa ngi zibile xalaatuma ko si àdduna yàlla na ma yàlla rey Franc laay ñaanal mais dama lay wax li nga xamante ne mooy làmb làmb nit du ko am mukk nga koy yombal su xamoon fan la du ko dem di làmb ji da koy dem jël waaw li ma koy ñaaxaat mu gën a góorgóorlu mu jël làmb ji au sérieux parce que Ama instant bi mi ngi indi bataille psychologiquement boo xamante ne tey gënul si Franc day ñëg tey man su ma doon yeb Franc di ko indi dama naan ko Franc mu ne ma ne ko toogal say tànk doo ko dugal mu xeex moom laa lay wax man du ma ragal loo mbër toogal sa tànk parce que damier la toogal sa tànk ngeen lewtoo boo mënee dóoral bu la dóoree boo arrière pas booy ñëw xoolal li ngay def te benn song boo koy song fexeel làmb ji jeex bu ko yóbbu au lésir fexeel làmb ji jeex Ama Baldé day yeewu si làmb gisoon Ama Baldé day xeex si waaw Ama du ñëw pour xeex si waaw day jéem a xool nu mu ko naxee mépp sànni jéem a ñëw takk ko ñu jéem a bëre man loolu laa gis si làmb ji quoi da ko bugg maanaam nu mu def tafaatin waaw Ama mooy loolu quoi loo jàng si ñaari signature yi waaw li ma si jàng mooy ne ko sa waay da koy dépolariser rek parce que Ama bu dul làmb boo xoolul ñoom ñaar bu dul làmb seede yàlla mais baa ñu ngi noodu de coupeel foo booy tiir nii Ali
man loolu guuxuma si mbër quoi. waaw mbër léeg-léeg mun nga ko yeb sax ñëwal signature mu bañ signature ñëw après wane jàmbaaru géewam quoi maanaam dafa am mbër yoo xamante ne ay bandi géew lañ yow mun nga doon bandi géew sax ñoom ñu gën la doon bandi géew. waaw bandi géew ak sañ-sañ si làmb nii ak yeneen yi si bokk nii ak yu ñu lay guux naan la boo demee def ko nii kii wax na lii yooyu yëpp du dara mais dafa am fu nga xamante ne ci biir géew bi la. am na ñoo xamante ne nag dañ lay agressé si biir géew bi dañ lay agressé avant géew bi agressé la si biir géew bi. waaw man mais gisuma mu agressé ko si biir géew bi quoi. Ama Baldé waaw gisuma mu. comme li muy agressé nii si signature bi. waaw gisuma ko quoi mais dina dem yeeg moom comme li may yeb Franc laa la wax. man su doon man maay yeb Franc dama naan ko Franc mu ne ma ne ko bu arbitre sifflé tegal sa tànk léegi moom parce que am nay làmb yoo xamante ne da lay jaral du làmb booy yàkkamti quoi yow noo amee ndam baax na mais jëlal sa temps waxuma la ragal de waxuma la arrière dellu ginnaaw jëlal sa temps dami boo léewtee boo mënee dóoral mais loo siy def fexeel ba boo ko defee na nga ko appliqué. par rapport ak Ama Baldé ku yi mu dóor Franc si signature nga foog ne Franc du daw xeex. waaw loolu gauche droite boobu noonu gis naa ko mais xam nga tey ku la bett mën la quoi. da ko bett. waaw man dama gis ne da ko bett quoi parce que boo xoolee si signature bi dew ma woon nag quoi mais image yi laa gis mais boobu. Ama jug na mais soo xoolee Ama ba muy ñëwaat Franc moo ngi koy gis. waaw parce que jug na di ñëw xam nga tamit si signature bi ak sécurité yu ñu lay wax. ak yenn affaires yi ak ni ñu lay daggee ak yoom seen. nit mun na jugee fee di ñëw sax da ngay yaakaar ne day taxaw xiiru parce que boo xoolee fu Franc jugee pour baaku da ngay gis Ama Baldé day jug wane na ko xam nga. waaw yow waroo baaku maa war a baaku. waaw xam nga day xam ne kii du ma laal. mais amaana loolu la programmé woon tamit quoi mais tamit ku la bett min la man yooyu mënu ma si jàppee leen man xam nga li may wax. mooy na ko waa Parcelles nañu génn ñu soutenir seen doom jàppale ko. xam nga jàppale bi mooy lan nekk si ginnaawam. yokk ko jom yokk ko sañ-sañ gunge ko parce que seetaan warul am quoi. waaw si wàllum seetaan boobu noonu dama déggee information ñu ne Franc dafa xaw a réew jégal sa kàddu bi dafa yëgul nit ñi sa gars yi gëm nga ne dinañ génn jour ba. waaw mais xam nga nit. man tey booy faral sa dëkk. du image nit ki quoi. moo tax. drapeau bi ngay xool drapeau bi te nit ku nekk tey sa drapeau war nga bañ mu cuubu quoi parce que liy cuub sa drapeau benn nit mun na cuub dëkk waaw nit ki sooy ànd ak moom te yàlla tax wala ngay dund te yàlla tax wala ngay def li nga xamante ne yow mooy bëgg-bëgg bi wala mu leer na la soo génnoon bëggoo ku la ko bëggal waaw kon yow loolu dalay jaral quoi ndax sa ginaar sax wala sa cuuj wala sa picc buy naaw sax waaw war nga far ak moom quoi même bu dee jëriñu la man Franc jëriñu ma man Franc mais deret léeg-léeg man booy yi si bëri ak yenn tenor yu bëri dunduma ak ñoom loolu man booy laa gën a favoriser booy laa gën a jàpp mais su may wax du cadre man ak sama diggante ak nit ki damay wax li nga xamante ne tey mooy diggante ak dëkk bi ak ñi nga xamante ne même bu dul moom am naa ay coloré yoo xamante ne xam nga maay dund ak ñoom lu rafet waaw kon tey léeg-léeg doo bëgg mbër mais ñi si ginnaaw mbër ngay bëgg waaw tey ñenn waa Parcelles nañ jóg ñu xamante ne du Franc quoi waaw Parcelles couleur Parcelles bi lay yóbbu te drapeau dëkk bi lay yóbbu waaw kon loolu warul leen loolu mën la su mbaa ñu ànd doon benn say bi takk si buum xam nga jébal ko moom it mu dem jëli ji lu moom quoi ñëw waaw di ko ñaanal ndam lu sedd guy di ñaanal tamit jouru làmb jooju noonu xam nga yàlla na si borom bi xëpp ndox bu sedd guy waaw sama doom yaay si lay bëre quoi Mbacké Faye da si bëre Niang Ballo da si bëre mais si signature bi gars yi dañ ne Niang Ballo dafa seetaan Franc moo Mbacké Faye parce que xeexul waaw xam nga tey yow mënoo am sa kilo di lijjanti liibaru jàmm waaw mais gis nañ ne soq bu ndaw am na kilo mais dafa dem jàppale Franc waaw xam nga tey Niang Ballo fu mu taxawee woon foogawul woon ne noonu dina amee noonu mais gaan Niang Ballo kenn gënu ko doon gaynde Niang Ballo ku mu dajal guddi su nee la arrière su fekkee doo arrière yàlla na ma safara jël addiya jàmbaar tigee ngi noonu te ñeme na taxaw Pikine su ko neexoon suba mu taxaw Pikine lépp nii ak nii te du mujj fenn man loolu gëm naa ko man Niang Ballo parce que war na ma ko te gis naa ko te ak ñeneen ñu dul man ñoo xamante ne laa soo tegal micro ñu wax ne la Niang Ballo kenn gënu ko doon jàmbaar booy wër jàmbaar boo ñëwee ba si Niang Ballo tegal peese. lu tax kon mu seetaan Franc. waaw du seetaan ale tey mënoon nañ toog fii benn affaire bettuñu si action rapide loo ci mën action rapide la Niang Ballo moom ba léegi image yi tey mun na si merci su wala égal wala c'est-à-dire lu tax nit ñi di wax mu bëggoon riposter mais munu si dara action rapide la li am la. tey am na ñu si bëri ñoo xamante ne buñ ko teeloon programme Franc kii Ama du yegg si mais léeg-léeg li la bett mën la waaw mais làmb nag
loolu la quoi làmb ak coow ñoo ànd làmb coow la baaxoo coow lay njëkkee te coow lay mujjee ndax lii du dara man yii jaaxaluma si làmb nga tiim nit ne ko nangam sax jaaxaluma si làmb mais après làmb day jeex fa lay mujj yow gisoo ay ñaata làmb yoo xam ne da nga naan ñii buñ paree mooy loolu ah ñaata mbër ah Modou Lo foofu daa sori yow ku ne sama bàmmeelu yaay la dem tiim bàyyi naa bëreeg moom ah waaw bu la dara jaaxal si làmb waaw coow lay njëkkee coow lay mujjee après tamit day rafet parce que làmb avant làmb la ak làmb après làmb waaw moo tax saa su ne rek ñun bu ñuy wax si làmb mais bu dee si sañ-sañ fu ñuy faree waaw sunu alal mooy Grand Médine Parcelles Grand Yoff Cambérène waaw loolu sunu alal la quoi loolu dañ ko moom parce que du ñu koy séqal wala c'est-à-dire waaw mais lu ñuy wan ak ñun mais teewul tamit am nañ ay nit ñoo xamante ne même bu ñu leen faralul surtout ñu digganteeg suñuy ñun waaw dinañ leen faral si yeneen i anam yoo xamante ne yu bokkul ak ñun quoi waaw noonu la demee tamit moo tax man xam nga pëlu fàcc wéeru bi la xam nga Zembare bàyyi muy daw. léegi si jógee si diggante Franc Ama Baldé dañuy ñëw si diggante combat boo xam ne combat bi nar a neex combat spécial diggante Lac Rose ak Liss Ndiago jël benn poids bu doy waar. gars yi di ko benn masse gars yi ne masse yu baaxul lan nga si loolu noonu. waaw di waxaat foofu rek. Lac Rose. waajaatal yow it bu baax. Lac Rose. waaw li ma wax Franc laa lay wax. lu tax muy wàcc. waaw bu baax gaan Ali làmb ji nañ dawal ba si kanam. kenn nga jox favori su ñoom ñaar. waaw Liss Ndiago. Liss Ndiago. waaw yow ko laa dégg nga wax de. man maa la wax lii tey fii. lu tax bindal téere. yàgg na. waaw booy xam nga dafa am booy yoo xam gis nga làmb gaan ginnaaw la de. làmb. waaw làmb ginnaaw la quoi waaw te ku ñu dee rek nga raakaaju. Lac Rose na dugg ci combat bi bu baax su dee bëgg na ci dara. waaw bu ko deful lekk après dina ne su ma yëgoon bul xool ne ki ma daan moo mën kii. Lac Rose sortie yi mu def nga yaakaar Liss Ndiago war na ko mën a yëngal. non pour Liss tey gis nañ fi façon masse bu nekk. mbër di ñëw ñu naan gis nga masse bu mu yor ñu juru làmb ji mu pare ci làmb ji ne sa waay internet. dañuy fàttewaat sax masse ba nga yoroon. Siteu Modou Lo ba Siteu di ñëw teg bi fii lu ne nga dégg. dégg nga si lu ne. waaw mu ñëw indi maas. après fa la mujj ba mu simee ko. gis nga fi tamit ay yeneen mbër yu fi génn fan yii nii bañ taxawee la lañ génnee maas. anamu ñu taxaw ak mbër sax naan la yow demal nga entraîné ji li nga entraîné doyu ma. man gis naa ne booy bi pare na physiquement te booy bi athlète la. xam nga dama naan la 80 kilos. mun na daan 150 kilos. xam nga loolu lan moo koy may contact ba os. te booy bi gis naa si moom contact dama dégg seetaanu ma ko man Liss Ndiago benn yoon laa jàkkaarloog ñoom. ay nitam ñëpp samay nit lañ. mais du ma ak ñoom maay bëgg Babel. Lac Rose. maa moom fii la woon du tey ma xam ko bu baax xam qualité am xam jàmbaarteem mais loolu mu ko jaraloon ba muy dugg si làmb. muy ràññee. moom la jaral booy bi bu dee dégg na fi may waxee yaa teel ma. waaw mais Lac Rose dafa négocié trop dafa amoon blessure si genou mais yaakaar nañu ne ba mu defee retour. wane na moom laa lay expliqué. diggante moom ak gis nga booy yii nii di génn. waaw. ay ñoom Pokola fii ay ñoom Liss Ndiago ay ñoom Ada Fass ay yenn booy yooyu noonu. ay ñoom Talfa. booy yooyu lu leen làmb jaral. déggoo li ma lay expliqué xool ko ci biir genn wàllu booy yëpp jaralu leen ko. aale làmb dafa sew. da nga yaakaar lu Liss Ndiago lu ko làmb jaral ko Lac Rose. non même bu ko jaralee du foofu quoi fi may waxee. waaw code lay laaj quoi. mais après dinañ toogaan nga ne ma pël la moo doxoon nga wax si ñaari làmb yi nii. mais làmb yi bu mujjee xeex lay mujjee wala bëre. làmb yi dañuy xeex Liss Ndiago dañuy xeex. ke am na rapidité man su ma doon Lac Rose. Lac Rose soxla na si xeex su ma doon Lac Rose. waaw dinaa pare physiquement moralement mentalement mystiquement ñëw jàkkaaroog booy bi te xam ne booy foowul man li ma gis si booy bi. xaw moo ko damay wax damay analyser li ma gis. Lac Rose xam naa ko bu baax a baax mais li ma gis gëj naa ko gis ay yées. daan na fi sama champion ku daan pas moo loon daanaan. mais Liss Ndiago jël na masse mais bañ taxawee signature ba léegi ëppul Lac Rose. waaw ëppul Lac Rose moom laa lay wax man tiituma si masse man dama gëm ne man dama doon entraîné maa ngi bëgg sama papa Birame Ndiaye. maa ngi koy ñaanal yàlla fëgg boppam ndax man damaa nekkoon école sàkku xam-xam. bu Pape Birame Ndiaye man am na nu may gisee nit sa athlète.
xam naa li nga mëne ak li nga mënewul. waaw mais est-ce que dina am athlète ak poids boobu jël. si bàyyi Ali barki alxuraanu karim booy bu si jàpp contact laa la wax. waaw booy bu si jàpp contact ba os. wow koŋ mais le 16 février ñëw na par rapport. ñëw na. lamb ji ñëw na mais lamb ji ga dagoo li ma la nee naa am na loo xam ne def si code la. seede yàlla def si code bu ñu paree da ngay ñëw nga taxaw nga wax moom moo wax la. parce que ñoom dañoo nekk si làmb di làmb. mais ñun tamit ñi ngi su ginnaaw làmb tamit du xool làmb quoi ñi ngi bàyyi xel làmb bu baax. parce que làmb dañ ko bëgg dañ si foo man foo naa si quoi. nekk si ginnaaw ñoom Pam Modou Lo ñoom Saalum xam nga ay ma Amet Kondaani ñoo bokkoon écurie xam nga ak gars yu bëri ay ñoom Mori Kargo moo ma njëkk a takkal ngemb. kooku mooy suma champion. waaw moom maa ngi koy bëggee di ko nuyu au passage di ko wax moom suma waay la. waaw sama démb la sama ndeddo la. waaw di ko wax moom mu am jaamu bu baax kooku mooy sama champion. waaw moom mbapat fii Grand Médine mbapat Grand Yoff mbapat Pikine. man la su maay mbapat parcelle bi. kon man su ma nee la benn mbër su ma taxawee ba ne la mbër bi war na mun a daan mbër bi. am naa fu ma ko teg parce que lépp lu ma koy teg bu dul sport. waaw leneen li si ginnaaw après loolu def si code la quoi. nga gis benn information léegi que ni Mor Kang ak Gouye Gui taxaw na de. maa ngi doon dégg ñu naan Gouye Gui ak Pokola. Mor Kang Gouye Gui moo taxaw de moo la gis ni léegi ah. Mor Kang Gouye Gui. waaw. lan ngay analyser sur combat bu. Gouye Gui daal booy laaj nañ ko sama rakk ko njëkk laaj muy Amet Konda te mu nekkoon ku mu waroon may sens. mais nag làmb du biir day xëy wasin. léeg-léeg ki ngay bëgg du la bëgg. léeg-léeg ñi nga bëggul ñoo lay mujj bëgg. waaw mais làmb moom du ab rawante quoi. dabante la rek da ngay dem ma ñëw fekk la su ma taxawee tamit soo demee mun nga ma ñëw fekk sans dépassance la rek quoi mais di wax làmb jooju tamit làmb ju neex la de. làmb ju neex la waaw. mais gisee ne booy ñuy jël seen morom mu gën ñu dem di jël ay Gouye Gui. par exemple pour jaar jàll yooyu noonu. pour gaaw yéeg non làmb day am. gisoo ne Mor Kang waroon na am adversaire bu gën a dëgër ko Gouye Gui. waaw mais tey bu jëlee Gouye Gui loolu ndamam la parce que tey Gouye Gui ku ko daan rek. waaw si Gouye Gui tey ku ko daan. waaw mais xam nga tey soo daanee Gouye Gui. waaw taxawal moom. su demoon tey jëlaat beneen booy. waaw su ko daanee tamit bu subaa daanaat yeneen booy. bu ginnaaw subaa suñ nee ko yaa Gouye Gui moom da koy bëgg jël. parce que Gouye Gui mi ngi si kaw. comme léegi yow Gouye Gui yow mu daan la. yóbbuwu ko fenn. mais yow boo daanee Gouye Gui yow tey aj na la si plan yoo xamante ne yoon bu Gouye Gui waroon jaar yow sa yoon lay doon parce que làmb tamit. mais sa après duñ bañ seen morom yi ñu war a bëreel. non du question bañ. parce que tey da ngay bokkandoog nit même génération. nga gis moom ñi muy bëreel yow doo bëree ñoom. kase bu muy fay doo fayoo ko ak moom. tey léegi par exemple man la ñun ñoo bokk camp yi. ñoo bokk terrain bi léegi man su ma jëlee aale su ma daanee maa ngi moom aale tey. man mënatuma yóotu Aziz. te man su ma Aziz daanee mun naa yóotu aale. léegi yow aale mooy pertement moom. ok léegi yow man tey Mor Kang tey moom bu daanee Gouye Gui. yoon bu Gouye Gui waroon jaar moom si yoon boobu lay jaar. mais su ko Mor Kang su ko Gouye Gui daanee Mor Kang mun na arrière at wàcc bëreeg yeneen booyu ndaw yi. Gouye Gui tamit booy yooyu ne beneen booy bu fëlaat moom lay jéem a laaj parce que ñee duñ ko may sens. dootul aju fële day mujj nekk grand contre petit. parce que boo xoolee léegi si làmb ji looloo fi nekk grand contre petit. te booy tamit booy bu si bëgg dara wóor na Seydina Muhammad nu koy Zarko di waxee teel a yeewu ak teel a fonk sa bopp. réserve sa bopp parce que nit da ngay am li nga xamante ne tey moom ngay xool sa carrière nga xamante ne man tey lii laa opté. mu jaral la nga toog si 5 ans mu jaral la nga toog si rey sa bopp si 10 ans parce que mun nga ko am boo jàppee ne lii man la su maay ngëm-ngëm la parce que àdduna loo nekk te amoo ngëm-ngëmam bi da ngay raam. Gouye Gui lu mu mën a def ba daan Mor Kang. Gouye Gui nu mu mën a def ba daan Mor Kang. waaw nan la mën a ñëwaatee si làmb. mooy tey soo xoolee dama ne benn jàngat. waaw Mor Kang nu muy ñëwee si làmb. Gouye Gui soo xoolee noonu la doon ñëwee si làmb. Gouye Gui de naa la xamal leen de. xadar gi Mor Kang di ñëwee Gouye Gui noonu la doon ñëwee si làmb moo gën a jafe si mbëri. Gouye Gui waaw bu entraîné. moo mun booy yëpp. est-ce que Mor Kang ëpp ko doole jamono ji. non bu entraîné. bu entraîné Gouye Gui bu entraîné bu téye Mor Kang da ngay naan doo de. parce que soo xoolee Mor Kang Gouye Gui ngay gis si moom xadar bi nekk si Gouye Gui. munul bokk ak booy bi nii quoi. lu tax. waaw parce que booy bi ñëw na ak phénomène am di ñëw di fugg. waaw mais Gouye Gui doon fëgg. mais si ngëm. waaw am na boo yoo xam ne léeg-léeg seen ngëm day daw. moom gëmoo day daw si digg. bu dee laa la wax. si ni mu ñëwee. si moo Gouye Gui buñ taxawee Gouye Gui moo ko ëpp sañ-sañu géew.
waaw booyee dañuy xippiliku maanaam dañuy yeewu si biir géew duñ ñëw rek appliqué si biir géew da ngay gis da ngay xam ne am nañ sañ-sañ géew mais dañuy dem seen ngëm day rëw te bu dee mook man la su maay guy gi bu guy gi entraîné laa la wax bu guy gi entraîné bu ñëwee day gis dara mais bu entraîné wul nag yaakaar ko si leneen wala égal waaw boobaa nag xaw ma làmb ji ni muy demee waaw parce que tamit Mor Kang Kang jàmbaar la gis nañ ko dégg ne moom Diop 2 non moom jàmbaar la quoi boobu moo Diop 2 laay jox champion quoi waaw parce que ñëpp dañ tegoon woon day ñëw faxas Diop 2 jàll te Diop 2 tamit indi jom indi fula waaw wane tamit yëfu jàmbaar mu koy waxaat moom it Diop 2 waaw mun na gën a góorgóorlu quoi xam ne làmb yaakaar na ko ale ku ci mbooloo di topp góorgóorlu te xam ne gars yi toppewuñu la làmb kese sa ginnaaw lañ la toppee ak ni muy demee kon maa ngi koy wax mu gën a góorgóorlu si kanam mooy loolu di wax tamit làmb yi nekk suñu kanam ay làmb yu neex la mais man sama làmb lu ma gën a amal importance mooy nañ jàppale ndigal mii si làmb ji mu jëm dinañ ñëw foofu ndigal dinaa ko jëlee incha allah kay na ñëw ñu jàppale ko Grand Médine génn Parcelles génn Cambérène ndax gën naa am victoire jàmm gën te man la su mbaay jàmm gën gaan man suñ ñëwee dañoo war a topp sama ginnaaw man waruma topp seen ginnaaw waaw man liggéey naa loo xamante ne booy suñ taxawee kuñ taxawal ñoo la war a mën booy bu si tourné gis ma xam nañ ne man ànduma ak ñoom si défenant wala ciib wala kanaara gaynde laay ànd ak ñoom man fu ma génn drapeau dëkk bi laa jël ñi si biti ale man ñi si biir dëkk bi xamuñu ma ñi si biir ñoo la xam parce que Xaadimal Moustapha ñi si biir laaj leen da ngay génn nga laajte du ma ko cuub benn yoon si jom sañ-sañ ngor ak diñ bu dee lu ñu war a dund mu rafet day rafet waaw boo ko ñaawalee mu ñaaw waaw te duñ ko ragal si benn yoon xam nga ñoom dañuy dem ñu gunge la ginnaaw gunge la kanam man du ma dem ñu gunge ma ginnaaw du ma dem ñu gunge ma kanam sama yoon bu ma war a jaar laay jaar booy nañu gën a góorgóorlu bu baax waaye aale man defet daf may metti mais booy soo xoolee booy supporters yi ñoo leen war a jàppale tey Anaconda démb def wax na ko ngay xool booy tey ji su làmb jotee ni ñu war a supporter lu ñu war a gunge mbër bi duñu ko gunge waaw surtout agression bu si gunge mbër bi lan nga jàng wax loolu du yoon aale du yoon ndax xam nga lu tax du yoon bu njëkk suñu ne làmb waaw supporter bi day teel a pare sañse jiitu mbër bi estat dagg ticket bi mais tey suñu ne làmb da ngay gis supporter bi day ñëw ba si koñ bi di ñaan mbër bi ticket añaay añam du ko jënd ticket ba di ko ñaan su demee estat du dugg ba pare def naka su du nool si yoon bi xam nga tey làmb sax su ma juumul prévu kii yi sax ñoo ko yàq mais am na ñu bëri ñoo xamante ne suñu mënul woon dem làmb dañuy toog seetaan mais léegi yow mu leer na la aale mi ngi dem làmb te yow amoo ticket te leer na la boo toogee fii doo ko seetaan wala làmb ju paase la si booy yi wala nga gis sa morom yi dem am na boo yoo xamante ne am nañ yéene jëndal la ticket mais balaa ñu lay jëndal dañuy ñaan ba pare bu amul ñu dem jëndi am ñoo xamante ne dañ lay ñaan soo leen mayee ñu dem jaay am ñoo xamante ne dañ lay ñaan pour dem esat ngir bëgg nga may leen pour ñu demal la waaw parce que bëri na fi quoi léegi ngénte sa taaw sax moo gën a metti làmb xam nga ngénte sa taaw di nga dem luwe baas luwe 16 xam nga togg añ gars yi ndawtal la mais léegi fii amul ndawtal lépp yaa leen koy defal yaay woote sa ngénte jox leen paas ñu ñëw jox leen añ ñu añ jox leen xam nga billet ñu dugg seetaan ba pare xool fu leen neex di xëpp seen ndox di soulager di lekk lu leen saf yow nga nekk koo xamante ne yaay drapeau bi yàlla nga ko war a indil waaw léegi yow tey yow boo daanoo yow da ngay dégg de force da ngay dégg yow mais gis nga boo amee ndam ñoom ngay dégg ñuy zibilé sa waay na gën a góorgóorlu moo mën diw moo mën lii moo mën ne def la champion bu mag commencé la utal ay adversaire nga demaat daanu soo daanoo ñu ne sa waay xamoon nañ wala nga am victoire de il est que ñu yéene la ko 100% ñi ngi koy waxtaanee ak yow si benn quelques jours nga amaat làmb ñàkk bu subaa ñoom ñooy ñëw taxawee ne commencé naan xoola sa waay xool ko wala égal commencé la indil ay sikk wala ñu lay naan ay yërëmtalu xam nga moo tax daal affaire yi gaan yéeme na trop te booy dañuy muñal gaay yi tamit gaan bu ñu yàkkanti suñu wërsëg ñun ay xale yu ndaw lañ te borom karaw bu ñuul ñàkkul leen te gis nga doomu aadama dara du ko mooy si jëwam dara du ko mooy si jëwam booy nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax gaan bu ñu nangu tardement yi te gis nga góomu xol
waajur da koy am te amul benn alcool boo xamante ne mun na ko fajal lu dul nga may ko jàmm waaw kon nañ leen gën a góorgóorluwaat ñu bàyyi xel baay bu baax a baax ak dafa diis de baay ak dafa metti ak dafa diis te ak day topp nit ba ci biir bàmmeelam waaw kon nañ moytuwaat booy ndaw yi nañ muñ ñu bañ a yàkkamti wërsëg ndax dara xëyul sotti te alal bu ñuy daw nii di ko reyante suñu bopp alal du dara yàlla nañu yàlla musal si alal amiin yàlla nañu yàlla may am moo gën a wóor am yàlla nañ ko borom bi defal alal du dara na booy dal xam nga jaru ko quoi tension bi ba pare état bi nañ dimbali booy génnee projet yi nañ dimbali booy dëkk bi metti na de bàyyi location yi tar nañ njàng xale yi metti na dina ñëw si état bi dina ñëw état ak ba booy pare si man la café sum waay waxuma la loolu hôpital yi nañ dimbali gars yi si garab yi bëri na fi ay nit yuy feebar nekk seen ay traitement dem ba si biir traitement yi duñu egg dañuy mujj toogee noonu di soox ba keroog yàlla di ñëw nañ dimbali gars yi wàññi dund gi état bu bees bi ñu ñëw si benn làmb te ku la xam-xam la Anaconda sa doomu ndey la yàlla ko yàlla may ndam yow defal naa ko mbaru Serigne Touba mu ne suba daan ma ngay takki ndombaam soppey diwaan Anaconda bu taxawee dëgër këj Mambala bu taxawee dëgër këj waxuma la Mambala de non si Mambala la déggoo li ma la waxuma la Mambala waaw ama guy gi mi di bëre kii Anaconda ko njëkk laaj waaw Anaconda moo taxaat mu génn si làmb guy gi amul woon benn booy bu toog laaj guy gi dëgg musu nga dëgg émission benn booy toog laaj guy gi musul am Anaconda kese ko fi def Pokola ñëw bëgg bëreeg moom far yàlla dogal mu bëreeg Mor Kankaw di wax Anaconda barki Seydina Muhammad su taxawee laa la wax Anaconda est-ce que mën na si dara si Mambala su ko mënul mu tekki ngembam Anaconda amul lu ma ko ragalal entraînement rek laa koy jooyal est-ce que xam nga Anaconda lu ko tardé si lu tax mu ñeme luur est-ce que xam nga Anaconda la moo ko tardé si làmb tardé Anaconda doon maanaam bëreem bu mu mën la doon indi si làmb mais Amet ba mu xamee ne am na lu ko manqué dem uti ji ko ku mu taxawal moo ko mën Anaconda dafa mun a bëre balaa nga si doon xam dara waxuma la Pa Birame Ndiaye ñu mu doon kontaagal ki nekkoon écurie Pa Birame Ndiaye nga dem si jël si benn nit di ko wax si qualité Anaconda mun na la wax ay fukki qualité te am na mbër yoo xamante ne da ngay ñëw diw mbaa munoon na bëre ñu ne yii kii su la musaan jàpp fii mais Anaconda fu ne lay bëre ñu gis mu jël diggante ma Boy Seye 2 Essex jëlaat moom Marley réussir ci waaw mu ne la weddi tuuma laay bëre weddi tuuma xamoon na kon fee dafa am lu ko manqué nee si 5 la jógee ñëw si 10 numéro 9 waaw mu jóge fa ñëw jël Mambala gëj a bëre bëreeg Pa Morlo tey jii mu wax si biir wax ne ku mës a bëreeg Pa Morlo wala koo xam ne toogal na ko cumbukaay di nga bëreeg moom waaw mu jël Mambala ne combat revanche la xam na lu mu si ba muy jër Marley ba muy bëre ak ñoom ponkal yi boobu Anaconda xalaatul woon nit xalaatul woon Anaconda la yaa ay si luur waaw kay kon tey bu ñëwee jël kii am na lu mu si gis te loolu mu si gis ba jël ko yàlla na ko borom bi may xam nga lu tax mu jël ko bëggul woon làmb ci Anaconda làmb jooju taxaw na ma taxaw si zéro bi booy di werante ay waroo ko woon jël ak waroo ko jël ñu ne adversaire bu ñu ko doxal morom bu ñu ko doxal day bañ waaw ñi mu bëgg bëreel duñ bëreek moom te ñi war a bëreek moom duñ bëreek moom lan lay def di toog di xaar mën bëre ba sa xam Anaconda dafa am lu bëri lu ko war dëgg la Anaconda booy toog zéro bi moom la ñuy xaar dëgg la te booy dañ koy yónni yàkkamti ko Anaconda yi nga koy gis ñëpp mook booy bi la ba pare gis nga si Baye Fall gis nga Anaconda ni muy demee Anaconda dafa am lu ko war dafa am lu koy xaar kon moom warul taxawaalu bu gisee avance bu mun a lekk mais même bu dee sax ma la su waaye day fot day fexe mu jàll léegi jël na ko lan nga wax lan nga analyse diggante ak Mambala mooy di ko wax Anaconda gënal nga yokk entraînement yi fonkaat sa bopp gérer sa bopp xam ne si bis nga jëm te Anaconda est-ce que xam nga la moo ko teree yegg fu mu war a yegg si làmb muy lan Anaconda ak am mbooloo Anaconda am na mbooloo yow gis nga Anaconda buy génn fii waaw am na mbooloo trop waaw mais mbooloo mi nañ ko wuy si waat ko waa parce que moom da koy neex ma fu ne te làmb léegi supporter la tey Anaconda bu yoroon yenn ful supporter yi ku mu bëgg bëreel su la joxe ñeeg yow lu mu metti metti da ngay bëreeg moom waaw kon nga la waay nañ ko jàppale parcelle bi Grand Médine bi Cambérène bi Grand Yoff ñëw yokk ko doole parce que moom da ko dund ak ñun quoi Anaconda Baye Fall la ngi noonu ku yor pusoom di ñaw ku yamale ñëpp
Ahmed Konda ngay gis benn mbër lu mu tuuti da lay ñëw teewal da lay ñëw teewal mbër lu mu ponkal da lay teewal te ay tikkeem lay jënd di dugg stade waaye Ahmed Konda champion la gaan te xoolal yorul benn jëfinu mbër te boo xoolee da ngay xam ne kii missionnaire élément borom daaru la parce que am na message yu bëri yoo xamante ne si Ahmed Konda la war a jaar diggante moom Mame Balla waaw moom Mame Balla gannaaw entraînement bi mooy nga gérer toog mais Mame Balla top 5 la de kay xam nga ku doon yóbbu top 5 ñu war la yóbbu top 10 nag xanaa da ngay taxaw xaar gaan Ahmed Konda bu taxawee dëgër këj léppam ñëw moo mën ñu fi ne ñëpp is nga xam ma ne Pa Molo daaxul bëre Ahmed Konda da ko gënoon waane maanaam da ko gënoon ñeme sañ-sañu làmb ak bandi géew mais Ahmed Konda amul bu taxawee laa la wax sañ-sañam ñëw amul mbër bu ko daax bëre Ahmed Konda yor na façon bëre bu ne Ahmed Konda su ko neexee la maa bëggoon nga ñëw fekkee Ahmed Konda muy kontaan nga toog fële di xool Ahmed Konda yow jaan bi ñu koy wax da nga naan kon moo mais xam nga kan ma ko jàngal bëre Sonatel ku mu doon bëree gi noonu waaye kooku laaj ko moom Zarko ñëw na fii daan sama mbër yëpp mais Sonatel moom it maa ngi koy nuyu au passage di ko ñaan mais est-ce que gis nga Mame Balla jamono ji ñu toll est-ce que Anaconda mu loolu man Ahmed Konda dama kaa wóolu si lépp te balaa nga doon xam ne Ahmed Konda wóolu naa ko ñu ne Ahmed Konda combat bu Franc war a bëre Ahmed Konda moo koy bëre moo ko Mame Balla waaw boobaa ngay xam ne pël mi wóolu na Ahmed Konda te waxuma ko ay waxu caaxaande waxuma ko ngir waxu farde dama ko xam nga am na boo yu bëri umpale naa leen mais am na boo yu bëri dama leen xam dama leen fekk ñuy contact wala ma contact ak ñoom wala ñu dundandoo ko te man bàyyi naa bu yàggam tam xam-xam ba nga fii kon ñoom ñi si nekk fan la ñu war a mun a toll làmbam yëpp prix dipp la isa yaakaar nga ne moom Mame Balla dina def noonu arbitre dina siffle mu dem comme ni mu def moo contre moom Mame Balla arbitre siffle mu dal si kawam da ko mënee Ahmed Konda bu néewoon prix nit daw song ko ngay xam lu mu mënee rawatina bu ñëwee prix mu daw song la Ahmed Konda mënul xaar déggoo ñu naan la jaan bi bu ñëwee rek mais est-ce moom Mame Balla doo conseil mu taxaw jàng combat déedéet Ahmed Konda yow Pa Birame Ndiaye bu la conseil wul kan moo lay conseillé Pa Birame Ndiaye laay bàyyi loolu Ahmed Konda moom xam na lu ko war gaan nee naa la Ahmed Konda moom yeewu na léegi si làmb xam na moom fu mu war a jëm xam na lu mu war a am si làmb du nelaw loolu moom bu ko nelawee déggoo li ma la boo yu koy ànd ak moom boo yu si ginnaawam duñ seetaan loolu nee naa la làmb ji moom taxawee yàllaa ma dimbali moom fekk ma sama kanam ñu koy werante day jël ak du jël parce que ñu bëri wax nañu warul la jël làmb déggoo li ma lay expliqué ba ma ñëwee taxaw dama ne ko mbër mu ne ma nii ma ne ko sawaay dépasse bi jëlal da nga ko war a joxe de te booy yow la ñuy xaar dëgg la te làmb du la wiirilee tamit dina la koji bu la kojee tamit dina la wiiriloo benn message nga jox Mame Balla waaw di wax Mame Balla bis bi yàlla na la yàlla defal jàmm defal la tawféex defal la sutura nga ñëw si jàmm Ahmed Konda daan la si jàmm nga delluwaat si jàmm waaw Ahmed Konda rek jaan bi dama ko wóola de waaw parce que Serigne Touba Mbacké di sant ñëpp nag dëgg la émission bi daa mel ni nice waaw mais balaa nga sant dañuy gis say interview à chaque fois soo génne da ngay wax message si état bi ak booy si kaso bi tey jii nga am fay xarit am fa jaar-jaar foofu lañu tënkee émission bi lan ngay wax waaw di nuyu képp ki nga xamante ne dal na la wala mus na laa dal maa ngi lay ñaanal bu baax a baax di ñaanal 38 kaso yu nekk région Sénégal bi yëpp yàlla na leen borom bi mooy 38 kaso la 38 si région Sénégal bi kaso yi maa ngi nuyu képp ku fa nekk maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm di wax nag kaso du ko bon moo fay dem de jommul kenn te yàlla xarit ba lay nattu ngir bëgg ko darajaal mbaa mu doon ko muy baal te nattu moo di kerkeraan kulli awliyaa ku weddi laajal xayrul anbiyaa waaw te balaa mu lay wóoloo ba jox la mbiram ya foo nga nangu ndogal ya aw sa tànk mbër ya maa ngi ñaanal ñi nekk ci kaso bi yàlla na leen yàlla doole xolu muñ yàlla na leen yàlla suturaal ale est-ce que xam nga ne bu doon maay dogal benn nit du nekk ci jafe-jafe benn nit du nekk ci jafe-jafe doo tëdd feebar doo dem kaso te lépp li nga xamante ne day gën ci yow damay ñaan sunu borom di la ko defal te muñ bi ma am di ko toog di ko xaar ale bu ma xëyee bu ma yorul dërëm sax am naa ngoru muñ ko
te xam ni ndeer ak liggéey war naa ko mun a am kon maa ngi ñaanal booy yàlla defal leen tawféex may leen xolu muñ di wax état bi na bàyyiwaat xel booy bu baax booy yi ci kaso bi ñoom nguur goo xamante ne missionnaire lañ te suñu borom bi fu mu leen jaaral ñoom xam nañ ko. xam nañ jaar nañ foofu nañ gëstuwaat booy bu baax ñu dimbali booy yi parce que jeune Sénégal yëpp ñu ngi tardé ci yoo xamante ne dem kaso ñëw la. ale da ngay gis benn booy bu nekk ci atelier tey nga dëkk town fii juddoo fi màggee fi sa yaay nekk fi nga dem jànge ji génn ci école bi ñu yóbbu la atelier nga dem di liggéeyi ji walla nga nekk ci lenn. ngay toog di ci daan sa doole di xëy di am looy suturoo nga toog un bon jour tey am benn soxla boo xamante ne da nga ko war a faj munoo ko ñaan munoo ko àbb te ngay toog ci biir dëkk bi te ngay ànd ak say morom am na yoo xamante ne boo ko gisee pour nga dugg ci day yomb erreur boobu noonu su la dalee moo xam benn téléphone la walla loo waroon jël walla égal nga dem ci kaso tey ñu tëj la ci 1 an 2 ans 3 ans nga toog génn amoo benn métier am na benn actualité bi daw fan yi muy fàllu dañ ko jiñ viol tëj ko 5 ans na ko tëjaat 15 ans ko dóor 15 ans te li mu def nee nañ defuñ ko waaw léegi imagine ko toi kay kooku bu fekkee tey mun na doon ku musul dugg kaso nga dugal ko ci biir kaso boobu noonu mun na def nar fa tëdd 5 ans tëdd na 5 ans moo tëddaat ñu war la tëjaat 15 ans 15 ans nga tëdd 5 ans ñu door la tantaam moo ko jiñ loolu noonu ñu ne waaw moom maa ngi dégg loolu noonu gars yi di ci wax mais gis nga lim ci munti doon rek nañuy yërëmante suñu biir quoi nañuy bàyyante xel te xam ne ñaaw njortu baaxul te maay waxaat tamit alkaati yi waaw nañuy yërëm booy quoi di wax am na yenn problème yoo xamante ne waaw jarul dem tribunal quoi lu ñu war a arranger police waaw jarul muy dem tribunal quoi waaw kon di leen wax nañ bàyyi xel booy ba pare utal booy projet yu ñu mun a jàpp booy yi dem kaso nii di ñëw ale dafa metti de booy yu si ñëw da ngay delluwaat kaso léeg-léeg nga gis nit ñëw sax jóge kaso sax delluwaat kaso ñu naan kii bëggul dara wala c'est-à-dire ñoom ñoo ko dugal ci loo boobu xam nga la moo tax ñu dugal la ci loo boobu yow imagine toi ale sa liggéey bii nii suñ la ko arrêté woon jiñ la ci loo xamante ne naka su dul noonu nga dem def 2 ans boo ñëwee pour nga tegwaat ci liggéey bi ba am ci li koom-koom bi nga bëgg pour war ko gérer day metti mais bu doon fële na la nga toog tey am na benn weccit boo xamante ne ñu ngi la koy jox soo ñëwee boo ñëwee di nga mun a sax dabuwaale ànd ak moom am sa sutura mais boo yu bëri dañuy ñëw après suba tey seen waajur yi amuñu doole boo xoolee ñun doomu baadoole yi ñoo gën a fees ci biir kaso bi te dara mayuñu dara yóbbuwuñu ko lu dul suñu néew doole te Olof Njaay dafa ne néew doole tooñ la kon nañ dimbaliwaat xale yi bu baax génnee projet yu gone yi am suñuy jàpp dëkk bi metti na dëkk bi dëgër na jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp a ngi daw loolu instant bi boo xoolee àdduna bi daa mel ni parc an bi lañ daj kaña yeeg jinax yeeg bukki yeeg bëy yeeg gaynde yeeg ñëpp a ngi lekkante bàyyi ndax dëkk bu metti nañ dimbali booy amoon nañ ci yéen yaakaar te yaakaar boobu dañuy ñaan yàlla mu bañ a tas waaw kon génn leen ngelawaay ngeen jàppale xale yi waaw maa ngi ñaanal booy yëpp yàlla na leen yàlla defal tawféex di ñaanal nag sama rakk Mouhamed Sow booy saw aale natt da ko dal natt bu yéeme booy saw maa ngi lay ñaanal foofu nga nekk yàlla na doon lu gën ci yow gaan ñun xam nañ ko waa ñun xam nañ man xam naa yow man mais maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal tawféex ndax nit ku dul juum amul te gëm naa ne lii ñu ko dugal nii juumte la ko waa waaw mais metti na trop mais yàlla na la yàlla defal xolu muñ ba gaaw a yeggali nattu bi di bëgg ñoom Aziz boo yi fa nekk di bëgg tamit sama benn grand Baye Mor ak ñoom Amdi waa 3e bi maa ngi bëgg ñëpp maa ngi bëgg PC bi Sambour in ba 48 maa ngi bëgg ñëpp di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawféex di bëgg sama yaay di ñaanal sama yaay yàlla defal ko tawféex bu baax a baax di bëgg sama soxna yàlla na ma yàlla gën a booleek moom jubóole ñu kooku mooy jekk sama wet sama tàngal mante fraise bi may macc di tàkkamtiku di naan ndox muy sedd guy yaay bébé asoog bilaal bu ndaw di bëgg nag ñi may jàppale ale man moom dama am ñu may jàppale spécial ñoo xamante ne dañuy yëkkati seen alal man ale barki Seydina Muhammad ñeenti ñii ma lay limal ñu ma am yaakaar la ci ñoom te ñu koy dund ak man muy Modou Mbuub espace auto Modou Mbuub borom star auto maa lay bëggee bu baax série Xadi Koko ne la yow peace and love jaamu ci yow Ahmed Touré international te mu yor jouru Sénégal yi Ahmed Touré international maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax Elage borom télé yi Elage
nga xamante ne yow koo xoolalul du leeral maa lay bëgge bu baax a baax di bëgge usu bébé di bëgge tamit duudu moom sama waay la duudu booy si am combat booy ndaw yi da siy jàpp may la baas yëkkati alalam def si moom it maa ngi koy ñaanal mu gën a jàpp te lu mu mën ren yàlla mën déwén lu ko ëpp di bëgge daam borom appartement yi borom damel ki nga xamante ne man la su maay saa yu mu amee sama gan daam meuble daam gaan kii dama ko sonal saa yu mu amee samay gan waaw barki Seydina Muhammad moom laay fëgg te xoolal lu mu metti damay ñëw balaa la wax génn waxuma la mindaan moo fa war a jaar de mais oto mbalit wala kuy fobeere si àdduna yaa fa war a jaar te xool daf ma koy muñal bàyyi ma dem kon moom it maa ngi koy sant parce que teraanga du tuut Ali man wóor na Seydina Muhammad sant ma ko ma may 10 000 wala 20 000 barki Xaadimal Mustafa maanaam da nga koy dund ak man ma koy gis di ko mun a wax ku soxla mobile na ko mu nga jàllale numéro bi waaw numéro daam numéro bi ñaar la sax këru moo ko jox ma numéro bi 77 waaw dina ko bind suuf 76 waaw mooy joxe appartement yu nooy ak Ndeye Faye sama jigéen kooku nga xam ne may mere keroog dama dem fee defa benn émission mu mere ma Ndeye Faye yow bu ma mere yow man ak yow ñoo ànd si lépp tàggoowuñu si benn côté di bëgg nag ñi nga xam ne ñoom laay toogal muy waa ëtt Baye Karim bi ñi nga xamante ne ñu ngi waaj kas rajo bi maa leen di bëgg di jël nuyoo bi di ko jox si loxo abu di bëgg garaam yi di ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp képp ki nga xamante ne nag li mu moo la nga xam ne xelam matul mbay jéej mention spéciale dama ko woo léegi mu ne ma yaayam daa tëdd maa ngi koy ñaanal yàlla na ko borom bi fëgg boppam ba mu delluwaat si ay activité uuf njaboot gi ndax sunu yaay la xataluñ fi te soxla nañ ko ba ci kanam ak kanam baay yaay dafa neex torop yaay desal su ñun ñaanal say njaboot ba si kanam di bëgg soxnaam tamit bu baax yaayu seexu yàlla yi di ko wax moom it mu am jaama peace and love yàlla na garaam yi raw si lépp yàlla na garaam yi am ndam sant naa ñëpp di ñaanal ñi si kaso bi